خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. ñëw fas yéene àndaat ak yéen ci seen série bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye yi lépp lu aju ci wàllu koor gi mu leen koy leeral ba mu leer nañ bala ñoo door ñu wéy di leen ñaan rek ngeen gën a abonné gën a partagé tey aimé ngeen yaatal waxtaan wi ndax tasaare xam-xam la oustaz Ndaw Kounda bi moom dafa woor ba ngoon ba mu wooree ba ngoon bëgg a dog ni soxna si ana ndogali mu tàng kaasum ndox jox ko mu jàppande ceeg moom ni ko mosoo gis kuy woor ba ngoon di doge ndox tàndarma la ñu war a doge nga xam ne ci daal xaw naa indi histoire bu réeréeréeri ndax woor ba ngoon doge am ndox dafa araam wala déet. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Mortala Ndaw Kounda boobu day xam naa da nga koo jaawale ab njóobeen la man moom nettali boobu xam naa ne moom suñ Mortal damaa yaakaar da nga koo jaawal waaye njóobee ni ñooy def lu mel noona ki nga xam ne dafa woor ba dog jot kay sëñ Mortala kooka mën naa doge ndox bu baax la ca gën a yéeme mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sax loola dëppoo na ak njàngaleem dëgg la nag bu fekkee am nga tàndarma taamu nañ ko maanaam lu baax la ñu bàyyi xel yi nga xam ne dañ koo taamu rek nga ne nekkul loo xam ne luñ lay forcé la wala lu yàq dara ca koor ga yonente bi alayhi salaatu wasalaam daañ daa wax naan bu wooraan ba dog jot daana taamu di ndogoo tàndarma te di ca doge loo xam ne day tóol benn wala ñett wala juróom wala yu mel noonu waaye nag bu fekkee amoo tàndarma kay da ngay doge ndox loolu moom lu ñu santaane sax la kon nag ndox moomi soxnaam jox ko wax dëgg yàlla doge ko dara nekku ci waaye nag dëppoo na sax ak diine li ma tax xam nag dëgg mooy ki woor ba dog jot mën naa doge nu ne mën naa doge sax leneen mën naa doge banaana bu ko amee mën naa doge bisaab mën naa doge lu ko neex loola jëruñu cee tengal kenn di ca fitnaal kenn ba muy jur ay wax waaye dañ ne nag bu fekkee ne nit ki lépp jàppandi na ci moom te tàndarma am fa mu doge tàndarma incha allah loolu lu ñu sopp la ndax ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam daana ko def nga roy ko ca waaye nag boo ko amul nag nga doge ndox wala bokk loo xam ne dana tooy wallahu aalam. macha allah jërëjëf Serigne Oustaz Alioune Badara Ndiaye kon ku am tàndarma man nga koo doge soo ko amul nag lépp loo am te mu dagan manes na koo doge mbokk yi wéy leen di ànd ak ñun ci seen série bi di koor gi ak Oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye te ngeen wéy di abonné tey tasaare jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi
أهلا وسهلا وترحيبا بلاد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلاد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.